maintenant moom nangu photo yi sincèrement ci benn côté. parce que spécialisé wu ci métier bi. voilà dañoo bëgg a xam yow li ngay bind fan la inspiration yi di jógee. waaw nee ma kële xaw na ma inspiré mais en vérité c'est parce que détail bi dafa nekk lu ñu yàgg a inspiré aussi si dëkk bi suivre tamit si lu ñuy vivre étant donné étranger donc foofu si génn quoi te ba seen ay yëg ne aussi benn idée bu ñu mun a bàyyi xel daal pour aussi améliorer conditions yi ak aussi seetaat suñu biir daal ci lu ñuy vivre. seetaat suñu biir lan africanité bi. waaye et ginnaaw ba tax relation humaine bi ak africanité bi ba tax yëg ne monde bi ñuy vivre ñu gën a avancer benn espoir mais seetlu naa daal pour gàttal wax bi lépp lu ñuy jéem a améliorer rek moo fi gën a jaxasoo di ko mën a tabax. lépp lu ñuy gën a améliorer moo fi gën a jaxasoo. waaw lépp lu ñu yaakaar mën a améliorer lépp lu ñu yaakaar mën a tabax lépp lu ñu yaakaar mën a defar moo fi gën a jafe waaye nag ngeen jégal ma. mais lan ngay bind lan nga bind fii nii lan nga bind jaxasoo. xëy na dina fi am njëriñ suba quoi. tàggu picc jaxasoo. waaw bu noo benn comme tàggu picc ni picc di ranger tàggam. jaxasoo xëy na dina fi am njëriñ suba. mais tey loo bind tey. bon tey gis-gis bi xaw na ma aspiré neex na ma loolu comme waxtaan. tey ban waxtaan la. ci wàllu bon idéologie bi néanmoins que ne Sénégal amul chance wërsëgam ñëwul ci édition maanaam sax ay jamono di commencé fi am ñu war a yëg lu fi war a am. lan moo fi am tey Sénégal. mais wax dëgg yàlla mbokk yi bëggoon nañu depuis yàgg na ko loolu dañu mën a wax xëy na liberté oppressive bi sikkim dafa lakkandoo. ci ñu mën a yëgee rek di ko wax mu mel ni lu jaxasoog tradition et que ñun ñëpp dañoo war a jaaxle di yëg lu métti mais waruñu jaaxle di yëg luy avancé te dañoo xamatul lu métti fan la féete xëy na nag ñoom duñ ko waxee nii ci brut bi quoi ci waxtaan suñoo xoolee li nekk ak vocation yi nekk waaye nag ci biir loolu di leen ñaan Sénégal ak li woon seen yéene yàlla na tamit idéologie bi waaye gis nañ ne mbir yi daal ñu ngi jege kon nag ku ci ànd ak tey ak li ne ñaan jaral lakk ne mbir mi xëy na bés dina ñëw daal pour bañ a décourager ak ñun durant suñu enfance yëpp tamit li ñuy jot a xayma ci atmosphère bi nekkoon benn yéene et bëggoon tamit di ko di si dellu jukkal sax même européens yi maanaam dëkkandoog ñoom di misère ñoom même misère bi ñuy yëg même coono bi di ko yëgee ci Afrique yal na lépp gën a leer daal. léegi nii lan nga bind fii pour éviter. pour éviter l'esprit un peu européen ci yenn vocation mais immédiat bi may wax je m'exprime mal je suis pas un bon expressionniste. loolu moo xaw a xëy na jaxasoo ak lii ne parce que su doon kenn du fi wax l'immédiat di niroog voilà. et indiwul tuuti jàmm quoi la bëgg a wax. parce que lu tax parce que wax dëgg yàlla dafa nekk wax yu xaw a détaillé te tooguma ci confort boobu ma doon et confort bi c'est pas une exigence ki ma ko mën a defal xaw na jéggi dayoo li nekk xaw ma ndax am naa raison mais nag mën na ma waa Sénégal baax. esprit européen mooy lan. bon esprit bon dëgg la ci benn côté ak tey xëy na dialectique entre noir africain ak européen. ci li ñuy vivre ak convivialité bi ñuy vivre ñu gën a améliorer daal coopération boobu waaye coopération boobu néanmoins ci gis-gisu peut-être sax ñun li ñu seetlu ci nature bi ci lépp lu ñu jàpp lépp lu ñuy vivre quoi ci démographique atmosphérique bi parce que lu tax bu ñoo xoolee ne loolu tamit dafa wàll di contaminer yàlla na mën a stabiliser et ñu yëg ne nit ki ak nekkam yaakaar nañ ne nekkul benn feebar waaye quelquefois ñu mun a qualifier nit ki ci li nga doon ci li nga nekk ci li nga toogee te yaakaar naa ne ku mun a ràññee loolu aussi xaw nga am benn respect tuuti ci nit quoi mën a saafara yenn yi parce que am nañu ñu raw loolu mën lu ëpp loolu wax dëgg yàlla dañu xaw a yërëm sax ci suñu situation kon nag man yaakaar naa suñu xalaat de loolu war nañ xalaat que ne léeg-léeg ñenn ñi dañu bëgg a modèle wu ci yenn maturité yi màgg ci yeneen yi yàlla na doon wërsëg tamit quoi di xoolaat yenn yi toujours balaa ñuy aplanir dafa naa ne loolu moo bettul fii ñu bare quoi jot naa fi waxtaan sama cas ñu bañoo xoole suñu vie tamit ay préjugement mais nag ñu bal maa ko tamit loolu moo tax yaakaar naa ne lii mën na correspondre tuuti ak li may wax
parce que immédiat boobu moo ñu commencé contaminé et ñenn ñi toog ci bon toogee ci li ñuy wane ay valeur te kuy dem di wane valeur te wanuloo lu fi nekk te moo ñu doon dellul page boobu rek di ñu est-ce que lu tax léeg-léeg du ñu wax li suñu biir ñu mun a wax léeg-léeg li nga xam ne ba pare sàggane li nga xam ne aussi mooy benn ci vie bi ma xam ne loolu daal gëjul Sénégal mais comme ni ma gisee dialectique bi diggante dëkk ak dëkk ak li ñu sore néanmoins ñi sax bëgguñu woon peut-être jegeel ko parce que dafa am lu ñu siy ñaaw njot mais quand même lii bu fi nekkee mu gëj fi daal mu bañ fi amati et tamit ñu moytu et bu fi jegee ñu mun ko thérapiser jikko bi muy wane ak aussi Sénégal yëpp ne mi ngi vivre matin midi soir ci réalité yi nga xam ne délibéral bu nekk am na ñu bëggoon sàmmale ci délibéral bi gis loo tamit ñuy jëf leen maa ngi ñaanal mu mun a màggaloo Gambie ci gis-gis mën a muñ loo population ci toogaay waaye ASECNA jege na tey situation bu jege ci entrepreneur maanaam suñu kilifa yi nekk ci intergouvernance bi maa leen di dellu njukkal waaye gën na jege te yaakaar naa ne léegi dafa jot loolu ñu wax ko sorale parce que dañuy naxaw lu di deru ASECNA di yàqu. entrepreneur nan la leen mën a jàppale bañ jëm kanam. ay entrepreneur maanaam intergouvernance bi may wax ñu yëg ne grâce à idéologie lu mel ni grand holding tabax bi et suñu avancement néanmoins ci inconvénients yi am diggante même petit train ferroviaire bi ak lii maanaam zone Yoff bi ba aéroport tey amel Sénégal mu nekk lu jaaxal góor gi Macky Sall te wax dëgg yàlla góor gi Macky Sall mënu si génn waaye li ñuy naxaru ko moom mooy toogaay bii nga xam ne intergouvernance bi dafa bëgg a yëg ne ASECNA ba cosaanoo woon tradition yi yëpp ci valeur 10 kilomètres carrés mu ñaan sore les situations parce que lu tax et tey dafay gën a jege intergouvernance bi te day nuróol ne doom yi fa màggee yëpp nekk tey intergouvernance ci dajaloo déjà xamante ci valeur que intergouvernance dañuy jàngal aussi mobiliser wu di dajaloo ci valeur yi nekk ci quartier résidentiel comme même gis-gisu grand holding tey wax dëgg yàlla dafa jege ba di taxal suñu der ci li nga xam ne bu ñu jógee ñu ne waa encore ASECNA doomu ASECNA yi ñu ngi noonu di defati bruit. sa nom d'artiste lan la. José tout juste José et néanmoins. José waaw maa ngi Sénégal TV mi ngi lay delloo njukkal. di bal wax nag xëy na xaw na jege daal lu ñuy kii maa ngi ñaanal nag mbokk waa Yoff yi parce que yëg ne xëy na benn jour dinaa am chance daal ay amélioration. jërëjëf. merci yàlla na yàlla fay.